يا فاضل الفضل والخلاق يا من بي فارغني الإملاق يا فاضل الفضل والخلاق يا من بي فارغني الإملاق لو رجع موي solo sant mbër ma ku sangam ba may bu santul fecci waruma sëriñ la boo Fallilu moo baax moo Yàllaaji yow laa di woowu yu ma yaay sunu waaji ku soppu sëriñ boo Fallilu baax moo Yàllaaji yow laa di woowu yu ma yaay sunu waaji Alaaji Fallilu moo la yar gaayi lay roy ñoo naaje ngir Falle raw nag du nuroo kam naajo Sëriñ Fallu moo la yar gaayi lay roy ñoo naaje ngir Falle raw nag du nuroo kam naajo say jukko noppal na borom jumaaji noppee gore la teeware luy laaji doo njar si soow mi xam la doy na waaji Sëriñ Abo ñàkk la doy na rafle cey sunu waaji sey jukko noppal na borom jumaaji noppee gore la teeware luy laaji yàlla la yàlla la fal cet ak balaa ak ndog tama ila jàmm ki xewal si ñu aboo sey me bet baña dog yàlla la yàlla la fal cet ak balaa ak ndog tama ila jàmm ki xewal sopp Sëriñ Abo sey me bet baña dog Mbakke Balla yàlla nga sax ñaari téeméer yaa yu tofal ci sun kanam di ñu aar si lépp luy joote amina amina ne leen amina si darajay Muhammadul amina Alaaji Fallu laayi kum woo Tuuba nga wara dawte wuy jingir bis booba mbirum Sëriñ Fallu diggam ak waa Makka laa leen di njëkk a wax ba kenn dootu sikki sàkka dana la wax li tax mu yor jumaa ji ak fa mu jaar nga xam ni mooy Alaaji Sëriñ Fallu dana la wax li tax mu def xalifa fi zaahirin wa baatinin ba foofa amaana kuy woote mbirum xalifa te boo demee diiwaan turam wa deefa xalifa nday ja day ba womb soobe ngir ay sërif lan faw xanam duroobe xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare tey ba tante sant Mbakke ngene li Yàlla def ci bii xalifa maneesu koo xam woo sërifa wa woo siddiyatun sariya aarifatun xadiyatun maarufa ndayam di mbokkum